man sugo mi man ta cerno am ko cerno jinnaɓe am alhaji ali Thiam الله ربنا تولنا بنا ونزلنا الهدي الجار أفنني يا داني بخوفني أسيدي ولابني إرناني علي Thiam الله ربنا تولنا بنا ونزلنا الهدي الجار أفنني يا داني Abdourahim Diaye, directeur cabinet maire de Kolda. Je disais que monsieur le maire, qui est notre quartier, il est là. Bon, il y a un gars qui m'a dit monsieur le maire, monsieur le maire Ousmane Balne. Mbalo. Voilà la composition de la délégation qui accompagne monsieur le ministre. Manewi, ko odo délégation, iwrani ento laamu ɗo ko ɓe gardi hen musidɗo meɗen ɗo ministre meɗen ndema o ɗum woni Moussa Balde jooɗiɗo ɗo ɓe ko ɓeɗon woni gardiɓe makko tawtorede hannde nguɗo ñalngu teddungu ñalngu barke ñalngu ngo kormenɗen ganduɗen ko 94 hikka ɗi waɗa ko ɓe gardi e makko ya en ɓoyɗo noon hawridde taw jinnaɗo o ɗi ɓuri ni sellal allahumma rabbi salli ala présentation délégation bi nga xam ne nguur gi moo ko yebal fii si ziyaara Médina El Hadji ñu ngi gërëm bu baax a baax délégation bi léegi ñu ngi jox kàddu gi monsieur le maire de la commune de Médina El Hadji monsieur Ousmane Mbalo. monsieur le maire mu ne mu ngi nuyu ñëpp mu ne mu ngi nuyu ministre de l'agriculture mooy Moussa Balde ministre du poste et directeur poste et directeur domaine o mu ne mu ngi nuyu ñëpp nag mu ngi nuyu képp koo xam ne ànd na ci délégation bi mu ngi lay ziar di la nuyu bu baax mu ngi nuyu nag surtout suma mbokk suma xarit monsieur le gouverneur mu ne lu tax ñu ne ñu ngi nuyu gouverneur bu baax mooy ñii moom toujours ñu ngi bokk ci ñun te ñu ngi fii toujours ñu ngi gis ak ñoom Allah sa teewaay tey tamit yokku nañu fit yokku nañu ci ñuy dal aussi ñu ngi ñaan yàlla nag seen teewaayu fii yàlla na la yàlla may lu gën a rëyu gouverneur yàlla na la yàlla def képp ku jógee feneen mooy suñu sous région yi képp koo xam ne jóge na fi nga jógee sa kër wala feneen fi nga jógee yàlla na nga delloo si jàmm fekkaat fa jàmm mu ne xam nga koo xam ne dañ koo dénk manoo ñi mel ni yéen ñëw ci moom doo mën a wax lu ndaw li nga bëgg ci ñoom li nga leen yéene parce que tey chef de l'État mu ngi fii toog même bu fekkente ne mas na am waaye lii nag géej na fii mën na wax ne mu ngi remercier commission Médina El Hadji bi mu ngi remercier tamit commission bu jógee Dakar ñëpp ñoo xam ne taxaw nañu ba mbooloo mi toll ni wala taxawaay bu mel nii Bantankounté boo jógee tali bi rek ak fii 8 kilomètres la mu ngi ñaan gouvernement bi ñu may ñu tamit ñu dimbal ñu goudron ba ñu yegg fii même ba mu yegg ci frontière bi parce que frontière bi dañu enclavé wu torop yow kenn mënoo am jàmm ñeneen ñi nga xam ne say dëkkandoo la amuñu li nga am mu ne jàmm boobu du doy mukk mu ne bu ñu passé ci loolu mu ngi yëgal ne ministre ak gouverneur ak directeur généraux yu fi teew yëpp Macky chef de l'État dafa adressé lettre ci xalifa bi toog loolu nag mu ne loolu fruit bi nga xam ne gouverneur moo ko defoon mu yokku ci tamit poobar yokku ci jumbo yokku ci tamit kaani mu ne bu fekkente ne nag fàtte woo mu ne ci hôtel relais bi mu ne dafa waxoon foofu ba gouverneur ne ko yow loo soxla ci seen gox bi yow doo noppi mu ne nag ñu wax affaire piment programme piment bi walla ñu waxee ko noonu
mu laaj mu ñaan gouverneur nañu leen jàppale ci programme bi mu ne bu fekkente ne seetlu nga bu baax a baax commune yi nga xam ne tànn nañu ko ci biir région Kolda bi Médina El Hadj bokk na ci commune yooyu ñu wax nañu nekk modernisation tamit Médina El Hadj encore mu ne loolu moo tax mu ne fruit gouverneur bi moo dellu siwaat mu ne président nag ci mujj gi bind na adressé na benn lettre ci xalifa bi mu ngi leen di ñaan nag mu ne na ngeen ñu jàppale ba ñu réaliser loolu ñu jàppale commune bi dafa enclavé wu trop am nañu fi ay gox yoo xam ne ba Médina Alpha Sall mu ne yoon amu foofu bu nawet jotee am na koo xam ne jigéen joo xam ne dafa matu diggante bi fekkee mu ngi taw sax mënul sax ba egg ci poste de santé bi Lenkeri noonu la mel Sanka tamit noonu la mel mu ne ñun suñu doole lu ñu mën a def ñun danañ ko def mu ne mu ngi jégalu nag wax bi dafa bëri trop mu ngi ñaan lu ko jëmee ci directeur général ba ministre ba gouverneur na ngeen jottali wax bi chef de l'État mu ne man nañ ci bàkku te bi depuis presque régime bi ñëw kenn mësuñu fi daanal loolu moo tax na sañ ñu tamit ñaan chef de l'État mu jàppale ñu wala mu dimbal ñu mu ne merci nag mu ngi jégalu nag ci wax bi. jërëjëf monsieur le maire say kàddu rafet na je pense que autorité yi dégg nañu doléance léegi ñu ngi jox kenn kàddu bi ki nga xam ne dootuñu ko présenté fii Médina El Hadj ki nga xam ne mooy le directeur général des domaines El Hadj Mame Boye Diao ki nga xam ne depuis si maama ñu ngi doon joxalante ak Seydi Alhaji Ali Thiam baayam tamit Thierno Mountaga kooku tamit noonu la moom tey mu ñëw mën a du des ginnaaw ñëw fi nag def fii si ziyaara bi li nga xam ne lu am solo te ki nga xam ne duggal na si loxam si juma bi nga xam ne juma Seydi El Hadji Ali Thiam mooy bi ñuy tabax nii dañ koy gërëm bu baax a baax te di ko jox kàddu gi moom tamit mu sànni si ay kàddu monsieur le directeur. Cheytaani rajim bismillahi rahmani rahim mu ne mu ngi nuyu sëriñ bi bu baax mu ne mu ngi nuyu bépp sëriñ bi fii teew mu ne mu ngi nuyu ministre Moussa Baldé mi nga xam ne moo jiite délégation bi mu ne mu ngi nuyu tamit Ablaye Bibi maire Kolda bi mu ne kooku mbokkam la booy mbos mu ne mu ngi nuyu tamit monsieur le gouverneur Ousmane Kane mu ne tey moom teranga gu rëy moo ko fi andi ñu ngi lay ziyaara te ñu ngi lay nuyu te bëgg nañu bu baax ci sa teewaay fii préfet Diadia Dia ñu ngi lay ziyaara di la nuyu bu baax a baax mu ne ñu ngi ñaan tamit sa teewaayu Kolda na nekk sa njiglaay mu nekk sa yëkkatuwaay fii ci Kolda mu ne mu ngi sant bu baax ki nga xam ne moo jiite jël fii kaddu si moom loolu teraanga rek la mu ne teraanga bi nga xam ne yéen a ko defal mu ne yéen xam ngeen ni moom fii la dëkk mu ne da ngeen ko teral rek waaye nag ci yoon délégation rek kii mooy bopp bi mu ne foofu rek la mën a yem mu ne mu ngi leen di gërëm di leen sant ci loolu mu ngi leen sant bu baax a baax mu ne mu ngi nuyu monsieur le maire ak mbokk yu commune bi yëpp mu ne mu ngi nuyu képp koo xam ne ànd nag moom ci délégation bi teew fi mu ne bu fekkente ne commencé na ci bokkare danañu xam ñoom yëpp ci la ñu bokk délégation bi yëpp ci sant boobu la ñu bokk xam ne ñooñ la àndal depuis gannaaw barkaati démb ba tey ñu mu àndal ñu ngi fii bés bu ne ñu xëy fii ñu ngi fii mu ne mu ngi sant tamit Mactar Wele bu baax a baax suñu xarit la moom la dénk tamit liggéeyu jumaa bi mënoon na ñëw rek mu yem ci liggéey bi waaye nag ñëw na tamit bokkat moom mi mu jël boppam
dugal ko ci biir famille bi même sax ci biir ziyaara bi andi nañu sax teraanga mu jënd nag sax mu indi ko mu ne nag Wele dafa waxoon ne bu ko wax waaye ñun toujours képp ku ñu defal teraanga rek il faut ñu wax teraanga boobu parce que fii moom suuf wala réew la wala suufu teraanga la suufu ñaan la mu ne comme si yoonu liggéey nga nekk mu ne moom am na ñaan na ci njot incha allah da nga ci am yokkute gu rëy mu ne nuyu papam bu baax a baax mu ne xam na ne papam mu ngi fii toog buggul kenn gis ko mu ne kooku mooy mbokku Ablaye Bibi kooku mooy moromam tamit mu ne ndeke mu ngi koy wax ne ndeke da ngeen di julli mu ne Mountaga mu ngi fii rek xam na ne mu ngi di nëbbatu rek xam nga fan la nekk mu ne nag waxam du ci gudd nag mu ne ñaan yàlla rek la mu ne suñu sëriñ suñu kilifa suñu wasiila yàlla na ko yàlla yàggal suñu kanam jox ko ay wér la yàlla jox ko wér gu rëy mu ne famille bi yëpp mu ne weer gu fi nekk ak lumière bu fi nekk yàlla ni ci yàlla boole ñun tamit ñi nga xam ne ay taalibe lañu ñun doom yi ñun tamit ñu dugal ci suñuy loxo bu baax a baax dañu xam lu fi xew lu fi nekk bu gan ñëwee nu mu la gisee rek noonu la lay xoolee ñu def pexe bu nekk bu neexee suñu borom ak luy ñëwee ñu xam lan moo fi nekk mu ne loolu nag laaj na liggéey bu rëy ci biir dëkk bi bu ne bu soobee suñu borom danañ ko def kooku moo waxoon dana ko indi mooy wi awa ko noonu tamit la état santé bi ñu teral leen fii mais mënoon nañu fii dugal suñu loxo ñu def ko comme nu ko sëriñ bi buggee mu ne bu koy jaaxal nag mu ngi ñaanal képp ku fii teew képp ku indoon fii soxla yàlla na yàlla faj soxla yëpp ci barki Allah ji Ali Thiam radiyallahu taala anhu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf monsieur le directeur sëriñ bi dafa ne moom ñi ñëpp ay njabootam lañu ñii moo leen uuf ku nekk dina la si jox kàddu tuuti nga barkeelu orateur bi di le monsieur le ministre de l' agriculture et de l' équipement rural le professeur Moussa Baldé ñun comme ni nga koy waxee sànq dañu am comité d' organisation boo xam ne sëriñ bu mu demee Dakar moo ko samp foofu comité d' organisation boobu nag doomam ji Mouhamadou Ali Thiam moo ko jiite ak membre yëpp ñu ngi leen ko si gërëm bu baax a baax comité bi nag jot na liggéey parce que doog nañ def ay contact gisoon monsieur le ministre mu recevoir bi gis le président de l'ONG Jamra Mamatar Gueye moom tamit ñu gis ko gis tamit ambassadeur de la Palestine au Sénégal ñooñu ñëpp gis leen ne rencontre le comité d'organisation rencontre la te wax na leen tamit lu ñu soxla woon def nañu ay démarches ba gis monsieur le ministre de l'intérieur parce que dañu ne ñun tey Médina El Hadj dafa nekk la capitale religieuse du Fouladou tey bu ñuy wax l'islam ci biir Casamance wala Fouladou fii la fii dafa mel ne Touba dafa mel ne Tivaouane mais nag li ñu bëgg ñun tamit ñu gën ñu yëg comme ñu yëgee yeneen foyer religieux yi moo tax bi ñu demee tamit ñu ne ko dañuy sàkku ñun ñu ngi def CDD mais tey mbooloo mi fu mu toll fi nga xam ne sous région bi diaspora bi fu nekk nit ñi ngi bàyyi ko di ñëw di def di ñaan ñu am CRD jot nañ ko rencontré ba mu ne léegi moom incha allah dina waxtaan ak gouverneur ak préfet ñu seet rapport CDD bi après ñu seet li si des bu ñu koy defee loolu nag ñu koy gën a soññ nag gouvernement bi loolu laa amoon li may wax te ñun tamit suñu comité d'organisation bi ñuy ñëw comme ni ñu ko waxee amoon nañu ay bâche ñuy dem Khelcom bâche indi ko mais amoon nañu ay sérieux problème si kii bi ñu ñëwee ay 22 heures la ñu fekk ñu tëj ki fële mooy barrage bi nekk Diaroumbe ñu ne ñu léegi il faut que ba 6 heures et demi ñu mun a continuer 6 heures et demi la ñu continuer bi ñu ñëwee fii tamit bi ñuy génn Kolda tamit amoon nañu fa jafe-jafe ak les forces de l'ordre dañu bëgg nag vraiment gouverneur ak préfet ñu gën ñu yombalal vraiment transport yi nga xam ne pèlerins yi fu ñu jógee vraiment du ñu am yenn ay jafe-jafe yi di jox nag la parole plutôt à monsieur le ministre de l' agriculture et de l' équipement le professeur Moussa Baldé. tawi ministre haali tan anen nganndi ko en gurddan ni wonko moyɗi e yettinande
mboyi ko mo arta hen tan ɓayde ko Tidiane haali ɗo ko caɗele ɗiɗi mo wi ɗum ɗi foti ɓe laɓɓinana ɗum yimɓe ɓe force de défense et sécurité si ɓe goni ɗo ko pour tan yimɓe ɓe addi ɓe ɗo si tawi yimɓe ngalano ɗo hay goto nuldata ɗo force de défense walla militaire walla gendarmerie moy hay mesure goto ɓe mbawata ɗo wiide hay sarɗiye goto ɓe mbawata imminde mo ganduɗa so tawi ɓe gari han ko ɓe pawa en e dow koye meɗen ko en mbawata moy kala ko ɓe mbi ɗo no waɗe moy ɗum pi ko pour rengol yimɓe ɓe mo wi kadi ko webtinde yaha ara yimɓe ɓe o mo wi ko heewi ko ganduɗa ɗum woni he oɗo waktu oɗo meɗen ga mo wi ganduɗa ko waraɓe ɗo ɓe mo wi ɓe jabta joni ha ɗum arta ha ɓe on suman ɓe mbiya joni no ɓe ɓantirin hono ɓe mbawata ɗum ñawdirde mo wi ɗum ko ɓe gabbinat ɗum boy i tawa noon he abbingol ngel mo wi si ganduɗa so 10 heures foti tan circulation o darnete saabu enen pi en kumpaka ko waɗata ni e leydi meɗen waro o he darnugol yimɓe ɓe o ɗi heewi boy tawi ɗum ko ɓe mbaɗi ɗum ko ɓe mbaɗi ɗum ko ɓe jii accident ji ɗi e braquage o ɗum ɗi usti mo wi heccanki tan capantata député ngariɗo ganduɗa ko conseil départemental ɓe gondi ɓe gondi ko Coumba Balde e Sana Kande boy ko chiffre ji ɗi ɓe kolliri ɗi gendarmerie holliri ɗi mo wi ko temedere fawde walla temed ɗiɗi fawde accident ɗe keɓɗen 2019 moyi ko goto tan ɗi piiw accident ji ko goto tan heeɓi jemma heddi ɗi fof ko heddi hakkude 8 heures e midi ɗon ɗi keeɓi ɓen mbiyo kamɓe ɓe jii hen nafaka hewka mawka moyi tan e mbayri nande kala faltotoɓe i paali he laabi he moyi ko ɗum waɗi dey wona hay batte ko ɗum waɗi ha oɗo sarɗi ɓaŋa mo wi ko ɓe garanno ɗo ko kanko mbo arta ɗo ko 6 heures tan frontiére ji ɗi guddi ko kamɓe ñaagui ha naɓa ha 10 heures mo wi ko ganduɗa ko tinnare mawde waɗande hen mo wi kala garoɗo ha ɗum tawima he lawol ko ma nodda ɓe gokkoroma jawta boy yimɓe ɓe mbaɗa ɗum tan garɗo ha e hakkude tawi udda foof nodda ɓe mbaɗa feere ha ɗum ɗon webtanama ɗalteɗa jaaha moy kono noon haaju mo ɓe ganda on ɓe mbawata on ñawdude so hefti enan sous préfet ɗinin ɗo kal nodde mbo kalnen mbo kañ mbo noddat préfet o nodda mbo ɓe guitta si tawi ko palal falanoɗo nan ngal palal falte mbo wi sa tawi ɗum e faale barage uji ɗi enen fof tinen ho wonde ko ɗum ɗo de saabi ha ɗum e waɗe so wona ɗum wattake wona addande yimɓe ɓe loro moyi CRD mbo Tidiane haalta ɗo boyi cérémonie religieuse ɗi hono ɗe ɗeddante muɗum i woodi no ɗe mbaɗira woodi no ɗe lelnira he leydi he boyi woodi ɗe ganduɗa ko président de la république ɗum kañ jaati hoore mum yahanta hoore mum ganduɗa woodi ɗi ganduɗa ko ministre de l' intérieur yahata ɗin i woodi ɗi ganduɗa ko président ko nuldan ministre ji goɗɗi e woodi ɗi ganduɗa ko gouverneur yahata woodi ɗi ganduɗa ko préfet woodi ɗi ganduɗa ko sous préfet woodi ɗi ganduɗa hay goto ɓon ɓe guittata yaha toon mo wi ganden tan ɗum ko liggeyu laamu wonnin ɗum ko e nder ɗiɗo cérémonie mo wi wona wasde tinde Médina Elage walla bon famɗinde ɗum waɗi ɗum mo wi neɗɗo ko wasi nande cosaan Kolda tarih Kolda fof kono kam a nani tarih Madina Alaji mo wi ko Tidiane haali ɗo ko ɗum te kadi ɓe gomɗin ɗum kala ko nanɗa ɗo e dilla to dinde d'islam ko Madina Elage ɗo iwri
woy kono noon fofof ko rendinte tan yewride c'est pas parce que dañ koy wax en public rek Wana- on va se soumettre wona waɗe leɓe tan e dental tan wiye hannan tan leɓe tan wiye janggo waɗeren loo xamante ni waxtaanu biir néeg la boy woodi ko ngannduɗaa ɗum ko yewrete to nder suudu ak lu leen rus mbo wi kala ko ɓe kersi en jox leen cër ko ɓe ngokki en geɗal mënta nekk tamit kala ko wawata wonde ko leen si def yar bu mat sëkk ɗum kam ɓe mbaɗa ɗum e dow nedi timmude mënta nekk koɓe haalde ko foti wonde ko am na si yoon bu ñu nekk a woodi e laawol ngol ɓe ngoni ministre bi ñu leen di recevoir woo na ma laaj mbo wi ministére on nde watta on recevoir noddimo lamdimo bi mu paree woo na ma wax ma komo pari ko kadi mo nodduma mo haalnimo nekk si yoon ko woni he laawol am na loo xam du waxtaanu biti woodi ko ngannduɗaa wona haala banta won ministre Moussa Baldé wi salamu aleykum mu nena assalamu aleykum wa rahmatullah mu ne mbokk yi Medina El Hadj mu ne mbokk yi Fuladu mu ne mbokk yi Sénégal yëpp mu ne mu ngi nuyu sëriñ bi bu baax a baax mu ne surtout nag néegu sëriñ yi Medina El Hadj yëpp mu ne ak mbooloo mi xalifa diine yu nekk ci réew mi yëpp ku teew ak ku teewul mu ne ñu ngi nuyu mbokk Fuladu yëpp tey rek nguur gi moo leen teg fii pour ñu liggéeyal ñu ngi leen di gërëm seen taxawaay comme tey mi nga xam ne tey ñu liggéey bi comme ni ñu ko war a liggéeyee mu ànd ak sécurité nag comme ni ko gouverneur waxee léegi ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax monsieur le gouverneur mu ne liggéey bu des ñun yëpp danañu toog ñu xool lépp loo xam ne mën nañu koo def ñu def ko am nañu yaakaar bu rëy ci gouverneur ak képp koo xam ne mbooloo mi képp koo xam ne day liggéey ak moom ñu ngi nuyu tamit maire Medina El Hadj mooy Ousmane Mballo koo xam ne tey mooy seen njaatige comme ni ko maam Boy waxee ak bii bi mu ne yàgg na fi ànd ak bii bi bu waxee bii yoon beneen yoon bi bu comme ñëw nañu tey moo doon wax tey nag bii bi ne ko yow tam yow yaay wax tey daan na ànd ak moom fekkee ministre la mu ne Moussa tey yaay wax tey ñu ngi koy gërëm bu baax a baax mu ne loolu ci xam dund bi la ci xam adduna la bokk mu ne xamoon na tamit lii tamit dana lii moom du ñàkk mukk man tam mënoon na wax ne man ministre laa la léegi du ma man maa doon jiite léegi kenn du ma jiitu mu ne yàlla may na ko xel ba loolu sax dabu ko ñu ngi lay ñaan nag yow bii bi nga continuer ci li nga doon nekk rek ñu ngi gërëm di sant Mame Boye bu baax a baax kaddu gi nga fi wax kaddu boobu nag la nit ñi yaakaar ci yow te boobu la ñuy lay xaar ñun ñëpp xam nañu sa taxawaay ci réew mi te foo taxaw ak Fuladu comme ni nga ko waxee léegi ni noonu la mar a mel tamit mu ne bu fekkente ne déggoo ngeen bu njëkk mu ne ñoom yëpp du ñu wax yow rek yaay wax mu ne ñoom ñu ngi fi dañuy ñëw rek ñoom bu ñu sañoon bu ñu fi ñëwee du ñu sol sax mbubu ministre dañuy ñëw rek ci mbubu bokk wala mbokk wala dëkkandoo waaye yàlla nag moo ko indi noonu bu loolu weesoo nag ñu ngi gërëm chef de l'état Macky Sall mu ne mu ngi ñaan ñu ñaanal Macky Sall parce que maire bi wax na même bu fekkente ne mus na am waaye nag géej na délégation bu toll nu ñëw ci ziara bi mu ne xamul ne est-ce que loolu mus na am de waaye mais fekkente ne ñëpp Fuladu la ñu toll nii musul am loolu Macky de moo ñu ko may balaa Macky Sall ministre Fuladu mënoon na fii ñëw mais DG Fuladu du ko gunge parce que amuloon DG Fuladu
an ministre Fuladu arat ɗo mais tey ministre Fuladu dina fii teew DG Abbo DG topp ko DG goɗɗo Abbo DG beneen topp ko conseil spécial président Abbo conseil spécial président ak topp ko Macky Sall waɗani loolu de Macky moo ñu ko may ñagaren Macky duwa ñu ngi ñaan mu ne nag mu ngi ñaan ñu ñaanal Macky Sall ñu ñaanal ko noon si yawriya bu loolu weesoo kala jii ligge ñun tamit gis nañu liggéey mo waɗi Sénégal bu liggéey bu Macky di liggéey fii ci réew mi mo waɗi Fuladu bu muy def encore ci Fuladu gi oɗo haali haala laawi mu ne kii mu maire wax na waxi yoon yi kono noon depuis Macky laawi mais depuis Macky nag nekk ci nguur gi laawi ɓeydima ngomel ndewi ɗo ngol ngol ko kesol bisu mu ne ah yoon yi yokku nañ de yoon bu ñu fiy jaar de boobu yoon bu bees la awa enen ñaganomo ñu ngi koy ñaanal nag émergence mo yo Sénégal émergence boo xam ne wax na ko ci réew mi heɓo yàlla na yàlla yoon loolu am te mu yokku ta Fuladu heɗani fekkee ne Fuladu nag nekkul ci ginnaaw saabu mu ne nag loolu nag enen fulɓe mbiɗe mu ne ñun pël yi nee nañu ngol e leydi beldi dëkk ci réew bu neex ɓuri keɓgol baba moƴƴo loolu moo gën am papp boo xam ne papp bu baax la wayno ñaagui Sénégal wona leydi beldi waaye ñu ngi ñaan nag réew mi réew mu naat réew mu neex leydi beldi wuurde mais réew mi nga xam ne dund fa yomb na lool ko ɗum Macky Sall faala Macky nag loolu mooy yiteem loolu mooy yéeneem enen nana ko wattanin ko ñu ngi dégg lépp lu xew ci réew mi ñu ngi koy dégg leyɗe ɗe goɗɗaki en suñu sous région yi ñu ngi dégg lu fay xew école de guddama école yi ñu ngi leen di tëj ñande o nana yimɓe temdere mbarama bés bu ne nga déggee téeméeru nit faat na leen enen noon taw Allah e suuri en ñun yàlla mu ngi ñu koy suutural mais loolu yeggul fi enen gandi noon ko du'aji mamaji men no alaji ali camen xam nañu ne suñu ñaani maami ñu mel ni xalifa bi wala ki fi nekkoon mooy bésu tey bi ku ko moom ñaan boobu moo nangu ba yàlla aar ñu ci loolu ñu ngi ñaan nag sëriñ bi nag mu yokk ci lu mu nekkoon mu ngi ñaan nag waaye na yokku ñaan Sénégal nekk si jàmm mu ne xam na ne jàmm moo jiitu lépp kañidi pétrole moo jiitu sax pétrole kañidi kange moo jiitu sax or sabu jogiiɓe kange mu ne xam ne ñoo xam ne yor nañu or kaɓama ha xeex nañu ba o waɗi ɓe ngari Sénégal a tawi ɗum ñoom bu ñu dawee foofu ñëw Sénégal fii dañu fekk fii moom naat rek réew mi daa neex fi ɗum yawri en bu loolu weesoo nag enen gandi o wattu xam nañu waxtu bii nii aduna o dilli seeɗa adduna bi yëpp dafa yëngu woodi ñaw kesum am na boo jàngoro boo xam ne jàngoro bu bees la ngarɗum boo xam ne dafa xew to woɗɗi no immori ah fu sori nag la jàngoro bi nekk kono e laya waaye nag mu ngi ñëw rek ndànk-ndànk rek ko Chine immori Chine la jàngoro googu jógee memi seeɗa Europe laal na tuuti nag ci biir Europe Allah rawa e suuɗe yottaaki yàlla nag mu ngi ñu muccal rek yàlla mu ngi ñuy aar yàlla nañu yàlla aar ba léegi yeggu fii enen ñaagi ñu ngi ñaan ɗum ta yottanaaki yàlla na loolu bu mu fii egg en keɓino Ebola ɗo jimba meɗen amoon nañu fi Ebola ba nga xam ne suñu wet la sax la amoon e tinnaare laamu waaye nag ci yëngu-yëngu ak góorgóorlu nguur gi e duwaji seere ak ñaanu sëriñ yi tamit wanno ha en tout cas yottanaaki loolu moo taxoon yàlla may ñu barrage ba loolu yeggul fi enen ñaagi ta yottanaaki ñu ngi ñaan nag loolu tamit bu mën a yegg fii en gandi kala e woodi ɓiɓɓe Sénégal am na ñu xam ne nag ñun mii xam nañu am na ay doomi Sénégal gonɓe ɗon ndin leydi wiiɗa Chine am na ñoo xam ne doomi Sénégal yu nekk fële ci biir Chine e ko jam tan taw hay hunde heɓani ba léegi nag yàlla ñaan gaa ngi nangu dara dalu leen bu leen yàlla dara dal nag enen ñaagi ɓe gona e jam ñu ngi ñaan tamit ñooñu nekk foofu dañu yàlla aar leen ñu nekk si jàmm Sénégal noon kala enen gandi ene belanaki coow Sénégal tamit xam nga ne tàmm nañu di coow rek ɗi wiide ɓeeɗa no gartire no rewne ga ganda ko leften am na ñoo xam ne ñu ngi wax ne nañu dellu si ñooñu nañu rapatrier xale yi te xamuñu lu ñuy wax awa président de la république président de la république nag miijo mum ngol moom xalaatam ko ɓen ɓe mballe toon wona no goɗɗum heɓɓe ñu ngi leen jàppale foofu ñu aar leen ba dara du leen dal foofu ambassadeur o ɗin heen ambassadeur baa ngi ci liggéey boobu ministre des affaires étrangères ɗin heen ministre des affaires des étrangers mu ngi ci loolu kañum président ɗin heen président même mu ngi dugal loxoom ci loolu kono noon e million ji sappo e joyi ɗi kala waaye nag ci million ñi nga xam ne fukki ak juróomi million e woodi risque ji ɗi mbawta banggue am na risque yoo xam ne tamit duñu ko mën a jël awa ko ɗum tan woni ɗum loolu rek moo ci nekk ɓurɓe anndude gandal e ɗum no professeur Ndiaye ni mun ñoo xam ne ñoom xarañ nañu ci xam-xam boobu ñu mel ni professeur Ndiaye saro université ko kañ cippi affaire ɗi ñawji ñoo xam ne ñoo nekk ci professeur la ci université ñoom ñoo uuf loolu yo tindinani no en gar mu ne kooku de mu ne mayuñu ñun dellu si waat suñuy doom yi tindinani ɗum mu ne moom de joxewul feebar boobu de
OMS landanta organisation mondial santé OMS mo ganduɗa ko organisation mondial santé tindinani ɗum ñooñu tamit joxewuñu feebar ñu ne ah nañu dellu si xale yi Sénégal yi nekk Suisse awa ñaago en mu ne nañu ñaan ɓe jaam yàlla defal leen foofu jàmm ay yàlla sutural ñu tamit ɗum goto jaɓoyrani wiyeno ɓe gadde galle mum mu ne kenn du nangu ñu dugal leen këram donc ɓe mbaɗata feewi mu ne nañu def ndànk nañu dal rek enen ñaagi fuladu famira noon ñu ngi ñaan nag Fuladu tamit xamee ko noonu ko ɗum falnomi yettunande bimma mu ne loolu la bëggoon jottali mbooloo mu fi teew joni o minen mbaɗoɓe wiɓe ko politique min mbattani mu ne ñoom ñoo xam ne ñoom ci politique la ñu yëngu minen pimi ñagani duwa ñoom yëpp ñu ngi sakku ñaan ñu ñaanal leen gomɓe ɗo ɓe ra ɓeydi ñu fi nekk tamit yàlla yokku leen te yàlla dana leen yokku sax keɓen DG ji goɗɗi ñu am yeneen DG mbo ɗum moytan mu ne loolu kañ la du wàññi dara ci nit ñi wona ko ɓeydata loolu yokkute rek ci ñun la o yiɗani min no yiida e mambo mu ne ku gisewul ak moom dana gisee ak Mame Boye ɗum yahani am bibiya ku fekkente ne Mame Boye mënul dem bii bi mën na dem keɓen woɓɓe mbaɗoɓe noon ñu am ñeneen tamit ñu yëngu ci loolu musique ko ɗum ñagani mu ne loolu léegi la ñuy ñaan yàlla ɗum kam jarani som mu ne loolu kay jalul coow mbiɗde kono mbinomi ni tan mu ne moom nu mu ko waxee woon rek yiɗam mi wara am ko lu mu bëggal boppam yiɗam mi ɓiɗɗo fulani mu ne loolu la bëggal bépp doomi Fuladu saabu so ɓiɗɗo fulani heɓani ko goɗɗo heɓoyra mu ne bu fekkente ne doomi Fuladu amu ko beneen réew moo koy am wala beneen région moo koy am yiɗam mi bibi mu ne loolu la bëggal bii bi yiɗam mi mambo loolu la bëggal Mame Boye sana sande Sana Kande Kumba Kumba Bokar Bokar ñoom ñëpp mënul leen ñim ñoom ñëpp ko ñagoro en lu ñuy ñaan kala mo Macky Sall tabli goɗɗum képp koo xam ne Macky Sall dénk na la dara ñaago en ɗum wonano mo hettuɗon Macky Sall nañu ko ñaanal bu subaa bu mu ruus ñu ku ko dénkoon mbir moomu si woni ko ɓeydere bu fekkente ne dañu koy yokkaat mi ñaago en mo ɓeydana o ah mais nañu ñaan Macky mu yokkal ko min Allah wallimmi moom yàlla moo ko may ko directeur général gonnomi directeur général la nekkoon yo wiya mi ɓeydanama so ɓeydugol kay ko leɓere tan anda ka ko ɓeydi o ko yiɗi kono wiya ɓeydanama mais léegi nag xam nga yokkute moom dañuy wax ne yokkal nañu ko rek waaye xamuñu yokk moom dañuy wax rek xamuñu yokkal nañu ko wala leneen la eko cortimi ɗon ko même bu mu fa génnee ci directeur Macky Sall Macky Sall ɓagi ɓiɗɗo Fuladu mu jël doomi Fuladu waɗimo directeur général mu def ko directeur général ɗo nafani na est-ce que loolu amul njëriñ mi heddino noon est-ce que bu fa nekkoon on tawanno haslamin to place mum ba léegi kooku ku ñu fa dugaloon ba léegi mu ngi ci place am aw arsike gannaɗo yurata mu ne xam nga wërsëg kenn xamul fu muy jógee ono sernaɓe ɓuri minen en mu ne xam na ne sëriñ yi ñooñu ci gën a xare donc moƴƴora ko hen mu ne du ci guddal wax en tout cas Fuladu mu ne en tout cas Fuladu gii onon mbawi minen yakore mën nañu teg suñu yaakaar ci ñoom min mbawi yeddonirde mën nañu nag ñoom nag ñooy xëccante ñooy xuloo ci seen biir kala wonano on gomu du o gëmal ne minen tan mbayi ni ñoom rek ñoo mel nii de de région mo jaala hen région boo dem rek aɗena kam ɓe mbawrani joɗɗo boo dem boo moytu sax ñooñu sax duñu mën a toogee nii non enen noon enen mbakkili haajo ñun nag ñu ngi fas rek ñu ngi takk suñu ndigg rek meɓɓinirɓe ba léegi kenn méttul keneen heddodirde de waaye xuloo gi moom ak loolu du ñàkk kono enen gandi woodi ko iɗi ɗum waaye nag xam nañu am na lu jiitu loolu wona mama Muntaga wiya ɗin ɗo xam nga ne suñu maam Muntaga mu ngi fii sikku ñande mamboy meɓɓinmi amo loɓana xam na ne bés bu ko maam Boye Muntaga mbéjee maam Boye dina ko mere mambo mbeje bu ko maam Boye mbéjee rek Alaji Muntaga dina ko mere noon c'est sûr bibi yaari noon bii bi tamit bu ko mbéjee rek xam nga góor gi dina ko mere bibi kam ko suuɗa kam bii bi sañu sax jege kooku sax da koo sañu ko sax enen ñaagui ɗum continue ñun ñaan nag loolu nag mu wéy rek politique yaari noon politique moo mel noonu rek heɓɓi coow ah dafa bëri coow liggue ɗe noon ɓuuri mu ne liggéey bi nag moo gën minen guer ñu ngi jéem joni o mu ne loolu nag traite guerte o ino ɗaɓini weeli mu ne xam na ne traite gerte bii rek yaakaar na ne neex na de awa ñaago en nañu ñaan nag ɓeyda welde yirayo mu gën a yomb mu gën a neex at bu nekk mu gën a neex goro yo noone ɓiɗɗo Fuladu ku nekk ci doomi Fuladu yi yimɓe mum e Fuladu o li nga xam ne moom mooy pas-pasam ci Fuladu ñaago on waɗa ñu ñaan mu def ko Fuladu wiye on Fuladu gis ko ta ko e jaam fekkee ne si jàmm la tawi goro gañaki fekkee kenn gaañuwu si wassalam wasalaam ɓe fopini o seeti o laaɓani irnage aali cam الله ربنا جل نبينا يرضى شيخنا الحاج آل o جام laaɓani yimɓe me Fuladu e gaabu me foroya e leyɗe me irnage aali cam الله ربنا جل نبينا يرضى شيخنا الحاج آل o جام laaɓani yimɓe me
fulatu e gabume foroya e leyde me hernange alisam الله ربنا جل نبينا يرضى شيخنا ni camante mo juurade jinnaɓe men baɗen yamirore ceerno men alhaji ali الله ربنا